asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki Wolof Fall TV tey dañoo ñëw ak yéen ci wàllu xarala yu bees yi indil leen benn numéro bi ñu tuddee Wolof Tech di ci leeral nan lañuy bindee ci WhatsApp façon mbind nii ci WhatsApp. bala ñuy dem ak yow fenn nag dañoo bëgg nga dem ci sa clavier nga seetlu bouton yi nga xam ne ci lañ def flèche yi bu baax a baax nga seetlu ko. bismillah. li may njëkk a def mooy damay dem ci sama clavier ma dem bind symbole étoile ma bind benn mot bi ma soxla wolof bind faal teg ci TV su ma defee Wolof Fall TV ma tëjewaat ko GS étoile bi ma tëjewaat ko même étoile bi ma ko commencé woon da ngay gis ne mbind mi gën na yaatu nekk ci en gras léegi ma ñëwaat bi symbole bi bind wolof bind faal bind TV demaat sama clavier dem fële dem indi symbole bi ma indi woon ma tëjee ko da ngay gis ne indi na bind bi def ko baare ànd ak benn baare ma dellu ci sama clavier ba léegi ma bës pour indi symbole bi non ma indi symbole bi dellu ci pour bind mot bi bind wolof bind faal bind TV ma tëjawaat ko même symbole bi da ngay gis damay indil beneen bind boo xam ne dafay mel na lu wetu ñu koy tudd mode italique bind boo xam ne dafa nekk ci en italique ma dellu ci sama clavier ma def ñetti symbole yi ma bindaat wolof bind faal bind TV ma defaat même ñetti symbole yi ma ko commencé woon ma tëjee ko du am espace nag ci diggante bi ba defee gisoo mode bi. foofu la ñuy yem ak yéen incha allah di leen jox dig daje ci suñ deuxième numéro bi balaay boobaa ñu ñaan leen ngeen abonné ci Wolof Fall TV suñ deuxième numéro ñu ngi ciy waxtaane incha allah nan ngay sakkanale sa connexion am na ñaari façon yoo mën a sakkanale sa connexion incha allah dinañ ci ñëw ak yéen wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.